من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد البشر سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waa Ghaybu TV ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen ndokkeel ci weeru koor wi nga xamante ni biñ ci duggee ba léegi fa tabarakallahu ñu ngi jànkonteeg ay yiw yoo xamante ni yàlla subhanahu wa taala moo ko yéene ay jaamam ci jaaree ko nag ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu borom kër gi di Mawlaaya Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabakh di nuyu kilifa yi nga xamante ni kilifa diine yi nga xamante ni ñoo ëmb tariqa bi yëpp tariqa yi yëpp nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk di doxal diine ji yàlla na yàlla sàmmu leen taxawu leen bu baax a baax a baax a baax ba li ñu mbébét ci seen kër maam seen këri maam ak seen diine ji nga xamante ni moom lañ bokk di ci bay muy bay bu am solo di jàppale yonent yàlla Muhammad ci mission bi yàlla na leen yàlla sàmm te taxawu leen bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni tey jotaay bi dañ ci am benn gan goo xamante ni moom ci biir kër gi di mooy Mawlaaya Cheikh Alxaaji Samba Kebe di fa tabarakallahu di sang bu baax di suñu waay waaw di suñu waay di lépp fa tabarakallahu nekk fële ca Prestige waaye nag di taalibe maam Cheikh Ahmad Bamba ku géeju nag ci xasida yi waaw ñu koy defal ñaan bu baax a baax yal na ko yàlla barkeel fa tabarakallahu mu mel ni tey jotaay bi dañuy waxtaane ba tey amoon nañ ci suratul xujuraat ay aaya yoo xamante ni tafsiroon nañ ko mu mel ni chaque jour rek dañuy tànn ñaari aaya wax ci lan mooy li nga xamante ni moom mooy dëgg-dëgg lu tax suura bi ñu tuddee ko suuratul axlaaq wala suuratul tarbiya. ndax wax naa la keroog ni la yonent yàlla Muhammad benn borom xam-xam nee na àdduna hazihi li tarbiya wa tilka li raaxa maanaahuma fi l xayri wal ixsaani. nee na jamono àdduna lu tax yàlla indi ñu fi ngir defal ñu tarbiya defal ñu jikko ju rafet joo xamante ni ëllëg yowmal xiyaam buñ demee aljanna doo am soxorante doo am siisante ndax yàlla nee na wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwaana. mais loolu li ñu koy may mooy comportement bi ñu am fii tadrib bi yàlla di ñu defal wa xaasatan nag ci weeru koor wi di weeru tarbiya ak nufusiya wala axlaaqiya. kon waxoon nañ ci ay jikko yu bari waxoon nañ ci ki nga xamante ni saxaaba yi toog ci kanamu yonent yàlla Muhammad bu ñu yëkkati seen kàddu buñ koy jiitu ci ay wax buñ koy jiitu ci ay jëf ndax góor ga dafay wax ne borom daaliye wa iza jalasta ala rafii bisaatihi fa saqaaka sarfal xamri xayru musarradi kon nag fal tarayan adabal jalisi li allah yastaxifaka zuliyadi. nee na boo nekkee ci keppaaru kilifa gi yow taalibe bi nekk ci keppaaru kilifa gi bëgg a jariñu ci sëriñ bi te sëriñ bi lim lay nàndal mu tasbihalee ko leer yim lay nàndal mu tasbihalee ko wala mu istiaarale ko sàngara su set wecc te du sàngara waaye leer yi nga xamante ni moom ngay naan ci kanamu sëriñ bi boo bëggee mu doon leer yu am solo faaw nga faltara ayan faaw nga sàmmonteeg adabal jëlisi mu misaalee ko yonent yàlla Muhammad ni mu toogee ci saxaaba. kon yooyu yëpp ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax. tey ñu ngi waxtaane yeneen ñaari aaya te mooy yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqum bi nabain fatabayyanu. buñ fa jógee dañuy waxtaane wa in taifataani minal muminina iqtatalu. bismillahi rahmaani rahim waxoon nañ ci waaye tey dañuy jël rek arrahman mooy tur yàlla bi nga xamante ni xadis ñëw na di wax ne innama xaamal wujudu kulluhu bi asmaillahi taala albatiniyati wa zahiriya. xadis dafa wax ne tur yàlla yi ñoom ñoo composé kawnu bi pour mu mën a defar mu dem ba ci biir mu ne kawnu bi pour lu ko defar mooy tur yàlla yi nga xamante ni ñoom ñoo composé tur yàlla yëpp ñoom ñoo composé wu pour kawnu bi defar. mais nee na tur yàlla yooyu nag niñ defaroo noonu yëpp waaye dañoo nekk bismi rahmaani maanaam arrahman moo leen jiite ñoom ñu topp ci ginnaaw
te arrahman ku xëy ndékki xëy reer xëy xëdd fa tabarakallahu ndogu lépp arrahman la ko jox ndax arrahman moo amal mbindee fi waaye bi mu leen amalee moo leen dundal kon arrahman mooy yàlla subhanahu wa taala moom nag moo gën a joti arrahim waaw arrahman ci àdduna ñi koy jaamu ñi ko dul jaamu ñi koy saagaak ñi ko dul saaga ñëpp lay yemale di defal teraanga waaye bu dee arrahim nag moom ña ko doon jaamu rek lay defal moo tax ba ëllul ishaara dañuy wax ne sax arrahman mooy tur bi nga xamante ni moo gën a jege ismullahi al azam ndax yonent bi wax na nee na maa bayna ismullahi al akbar ci xadis ne wa fi bismillahi arrahmani rahim bayaadu ayniha wa sawaadiha nee na diggante turu yàlla ismullahi al azam bi gën a màgg dafa mel moom ak turu bismillahi arrahmani rahim dafa mel ni peru bët bu ñuul ak bu weex li dox ci diggante bi moo dox ci diggante ismullahi al azam kon ismullahi al azam mën nañ koo gis ci bismillahi arrahmani rahim ngir lan yu baree bari yee ca nekk tey nag bi ñuy waxtaane mooy yaa ayyuha allazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in muy sababu nuzul boo xamante ni sababu nuzul bu doy waar la moo tax alquran pour nga firi ko lool faaw nga géeju nag ci luxa ndax yàlla dafa wax ne yaa ayyuha allazina amanu in jaakum fasiqun la wax kon fasiqun nakira la kon waxul al fasiqu ndax lu tax mooy yonent yàlla Muhammad dafa am benn kuréel bu tuub dugg ci diine ji dégg nga mooy Xaaris ibnu Diraar ak ñoñam ñu tuub dugg ci diine ji heure azaka jot seen ñu war a joxe seen azaka yonent yàlla Muhammad yónni fa al Walid ibnu Uqba mais bi mu fa yónnee Walid ibnu Uqba amoon naa ñoom problème xayaatul jaahiliya laata lii di am tey Walid ibnu Uqba dem bay waaj a àgg ca dëkk ba fekk ne Walid ibn Uqba gaa yi yëg nañ ne mu ngi ñëw ñoom Xaaris ibnu Diraar jël ay fas di ko teeru si mu yaakaar ne ñoom dañ koy dogale ci pour rey ko ndax dañoo jàpp ne la amun seen diggante mooy nooneen ga ba léegi moo fi xew ndakati yow nooneen ga jeex na Walid ibn Uqba xamu ci dara moom mu jàpp ne gaa yi dañ koy dogale si pour jëfandikoo ko Walid ibn Uqba tourné dem ci yonent yàlla Muhammad ne ko yonent bi ñi nga xamante ni ñoom Xaaris ibnu Diraar léegi ñoom dañoo murtad nañ nee nañ duñ joxe azaka fekk ne ñàkk déggoo la léegi bi Walid ibn Uqba ñëwee wax lii yonent yàlla Muhammad yónni Xaalid ibnu Walid ne ko demal nga xoolal ma waa dëkk ba bi mu demee xool waa dëkk ba am fu mu làqatu ne quelque ay nit dem leen ngeen fanaan ci dëkk bi ñu dem fanaan ci dëkk bi dégg leen ñu noddu tisbaar takkusaan timis gée fajar ñu ñëw wax ko Xaalid ibnu Walid ne ko ñii ay jullit piir lañ tombeeg laata Xaalid ibnu Walid di ñëw ñoom Xaaris ibnu Diraar ñëw ne yonent yàlla Muhammad yow de da nga daan yónnee azaka ji te tey yónnee woo ko lu tax yónnee woo ko yonent yàlla Muhammad woo Walid ibnu Uqba ne ko yow li nga wax ak li ñuy wax bokkuñ de Walid ibn Uqba ne ko man ñoom ñii damaa amoon ak ñoom ay ca xayaatul jaahiliya léegi ma yaakaar ne nag bu ma fa demee bi may ñëw ñoom ñu may ndakate biñ may gàttandoo ay fas man damaa yaakaaroon ne ndakate dañuy fayu la nga xamante ni mooy dañuy jël as-sër nga xamante ni arab dafa mën a fayu te bu waree fas rek en général def convoi li koy wane mooy day fayu yu mel noonu yàlla nee na subhanahu wa taala ndakati foofu kat erreur la kon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Muhammad woo Walid ibn Uqba ne ko yow lii nga wax ak li Xaaris ibnu Diraar wax bokkul Walid ibn Uqba ne ko ñoom bi ñuy def seen convoi damaa yaakaaroon ne seen sër la ñuy jël si dañuy fayu si moo tax ma daw wax la lii ma la wax waaye sosaluma leen defaluma leen dara kon aaya bi day wane ne aaya bi nakati aaya bi li muy wax nakira la te an nakira li taamim la bu doon maarifa day wax alfaasiq waaye an wa nakiratun li taamimun wa ifraadun nakira
day nekk ifraad noonu nga jàppee ko ifraad mais maanaa bi taamim la kon yaa ayyuha allazina amanu yàlla nee na yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm in jaakum képp ku dikk ci yéen faasiqun mbir moom kàccoor la faasiqun te mooy kàccoor bi naba in mu indi xibaar fatabayyanu na ngeen birlu xam nga yonent yàlla Muhammad bu deful woon tabayyun rek kon dina tuumaal Xaaris ibnu Diraar dina tuumaal Walid ibnu Uqba te loolu ci xaqiqatul Muhammadiyya yonent yàlla Muhammad jikko yu mel noonu jomb na ci moom ay tuumaal ay nit ak yu kenn xamul après nga di si jëlee rus loolu jomb na ci xaqiqatul Muhammadiyya yàlla nee na yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm in jaakum ndem dikk na ci yéen faasiqun kàccoor bu mën di doon bi naba in ci xibaar mu indi xibaar kon fatabayyanu na ngeen birlu xibaar bi naka la demee lu tax an tusibu ndax mu bañ leen a dal xawman ci nit bi jahalatin ci réer fa tusbixu ngeen mujj ala ma faaltum loolu ngeen def ngeen mujj naadi miina di réccu naan ay waay ñun nga xamuñu woon ne nii la demee kon aay bi dafa mel ni dafa wàcc suñ société bi lii bari na sëy yu muy tas bari na diggante yu muy yàq nit bari na nit ñëw wax loo xamante ni mu indi musiba boo xamante ni daanaka fa tabaarakallah te ñun Sénégal léeg-léeg mu nekk ci journaliste yi ñu lancé benn xibaar ne xibaar sàngam gat am na nangam ñu toog ba mu yàgg kooku ñu doon jiñ xibaar bi génn ne man mii ñu doon wax ne xibaar bi de ci man la dal man dara jotuma maa ngi nii nga gis ne kon ñi ko doon tuumaal ñëpp après dañuy deltu ginnaaw kon yàlla nee na maa ngi leen di dawalal ngeen di am fa tusbixu ala ma faaltum naadimiin ngeen di rëccu yàlla nee na loolu laa leen dawalal moo tax bu leen di gaawantu da leen def fatabayyanu na ngeen birlu lii fu mu jugee même message bi ñu la envoyé WhatsApp bul tëb rek ñu envoyé la ko rek nga tourné waat envoyé waat ko ne waaw man de dañ maa envoyé xaar ma envoyé la ko affaire bi doy na waar de fa tusbixu fatabayyanu na ngeen birlu lii lan la lu tax kon yàlla subhanahu wa taala mu ngi ñuy sàmmlu suñ diggante boo bëggee mu sàmm moo xamante ni diggante borom kër gi la wala même kilifa gi nga xamante ni moo nekk ci kër gi moom lu ko waay wax ne ko sa njaboot sàngam na nangam na def ndànk te lii tamit day xew lu bari si suñ kër xalifa diine yi nga xamante ni daanaka ki nga xamante ni moo toog xalifa moom day bari ay information yu muy am waaye nag information booy mën di am na nga ko segg waaw loolu day bari si suñu kër kilifa diine ndax da nga fay gis ñoo xamante ni daanaka dañuy ñëw rek pour moom joxe information rek keroog sëriñ baa ngi koy wax nee na léegi jamono bi nit ku am xibaar loo xam balaa ngaa am jàmm rek da nga ko wax léeg-léeg nga nekk ci jotaay di toog façon toogin boo xamante mel ni ku feebar te feebaroo defoo dara lu tax mooy dafa am loo war a génn xibaar bi nga joxe te mënoo koo joxe moom moo la empêché kon yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel fa tabarakallahu yàlla nee na di continuer di wax ne waalamu na ngeen xam ne anna fiikum rasulallahi naka seen biir am na kilifa gu fa nekk waaw am na seen biir am na kilifa gu fa nekk nag law yutiukum bu leen toppoon fii kasirin ci lu bari minal amri ci ay mbir la anantum ngeen alku bu leen toppoon ci yi ngeen di def di joxe xibaar yu jaaduwul ak yu kenn xamul ak mën a nettaleeg yooyu yëpp bu leen ci toppoon la anantum ngeen alku kon nag walakin allah waaye nag yàlla natoowu leen loolu kon nag loolu mu ngi isaare ne sa boo amee sa kilifa comme lañ doon wax ca dëbi ba bàyyi ko xel ci lépp bu ko jiitu ci wax bu ko jiitu ci jëf bu ko jox xibaar bu wóorul yu mel noonu yëpp na nga ko ci bàyyi xel walakin allah waaye nag yàlla xababa moo soppaloo ilaykum si seen xol yi ilaykum ci yéen al imaana ngëm yàlla moo ko balancé seen xol yi ba du ngeen joxe xibaar bu leen wóorul ba du ngeen def lu neexul yonent bi ba du ngeen def gàcce goo xamante ni ëppale yéen da ngeen cay bokk yonent yàlla Muhammad di sa bokk te loolu jomb na ci xaqiqatul Muhammad yi comme ni ma la ko waxee woon yàlla nee na xababa ilaykumul imaana moo leen defal ngëm yàlla wa zayyanahu mu taaral ko si seen jëmm ya taaral ko si seen xol yi fii qulubikum si seen xol yi bi maanaa axlasakum wa karrahamu sib ilaykum ci yéen alkufra lu ñaaw wal fusuqa ak génn topp wala isyaana ak mooy ulaayka ñii nga xamante ne yàlla musal na leen ci kufru weddi yàlla wal fusuq yàlla musal na leen ci fusuq génn topp isyaan yàlla musal na leen ci mooy
ulaayka gaay ñii hum ñoom arrachiduna mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëm yàlla subhanahu wa taala kon yàlla nañ ci yàlla boole yàlla nee na maa ko def nag fadlan ngir ngëneel rek fadlan ngir teraanga minallahi bu bàyyi ko ci yàlla wa ni'matan ak xéewal wallahu yàlla alimun ku xam la ku xam jëfi la xakimun waaye tamit ku xarañ la kon mu mel ni aaya ba daanu na beneen aaya tamit topp ci daanaka temps bi sax duñ ko xaw a may waaye sababu nuzul bi li ko waral mooy ñaar ñu jotee nañ defar seen diggante ñaari way dencante bu li nga xamante ni mooy réeroo amee seen diggante nañ ko defar li xew lan la mooy Ablaye ibnu Ubay mooy rasul munafiqina yonent yàlla Muhammad da ko fekk ci ñaari kuréel te mooy xawsu ak azraj ñoom ñaar ñëpp ci waa ansaar lañ waaye yonent yàlla Muhammad bi mu leen fa fekkee nekk war mbaam samaam nee na wa aidul wa raakibul ximaari waaye yonent yàlla Muhammad da daan war mbaam te buy war mbaam mooy mujiba daawati mamlukin raakibal ximaari bu daan wuyu ju buur day war mbaam waaye tamit ki nga xamante ni dafa feebar bu koy seeti day war mbaam te loolu yëpp day wane ne suufeem sallallahu alayhi wa sallam geroog gisoo bi mu rañaane dem ci yàlla bi mu xëyee mbaam la war dem toog sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sallam yàlla mu fekke leen ci jotaay bi mu leen fekkee ci jotaay bi di leen waar mbaam mi mu war mbaam mi tuur ndox foofu bi mbaam mi tuuree ndox rek Ablaye ibnu Ubay ne ko yonent yàlla ne ko Muhammad jaaduwul sax si suñu làmmiñ ñuy wax Muhammad waaye alal xikaayati ne ko Muhammad sa mbaam mi sa xeetu mbaam mi de mu ngi xeeñ jàllale ko nële booy waare da ngay dem ba sa kër ñun buñ dafa fekkee nga waar waaye fii ñu grand place fii ñu toog nii di carte ak di def yu kenn xamul di naan sàngara nga ñu yàqal suñu jotaay déedéet Ablaye ibnu Rawaha mer ci loolu ne ko yow Ablaye ibnu Ubay yow yonent yàlla Muhammad mii ngay tuumaan ne ko yonent yàlla Muhammad mii ngay tuumaan ne ko mbaamu yonent yàlla Muhammad mii tuur na ndox mais xet gi génn ci tuur ndox bi moo gën a teey ca sa xet yow Ablaye yow Ablaye ibnu Ubay yonent yàlla Muhammad bii lii di xew yonent yàlla Muhammad dem na awsoog xasraj ñoom ñaar ñu xeex ci wax jooju yàlla nee na wa in taifataani ñaari kuréel minal muminina ñu bokk ci julli te ñoom ñëpp ay julli lañu woon keroog Ablaye ibnu Ubay keroog julli la woon waaye naafiq la ndax naafiq mooy ku naafiq nit ñi mën na doon julli nekk naafiq waaye fa tabaraka la yàlla nañu ci yàlla musal wa in taifataani yàlla nee na bu dee ñaari kuréel am na minal muminina ci julli ñi iqtatalu ñoom ñaar ñëpp dañoo xeexandoo fa aslihu yàlla nee na ngeen yëwanal baynahuma seen diggante fa in baaxat bu bewee ixdaahuma kenn ci ñaari kuréel yi alal uxra ci keneen ki ñuy àtte kenn ki lànk ne du yam day continuer xeexam kon fa qaatilu na ngeen xeex ak allati kuréel gi nga xamante ni tabxi dafa bew kuréel gi bew lànk ne du daytalu ci xeex bi na ngeen xeex ak moom xataa tafi a ba mu dellu si ila amrillahi ci lu yàlla ci ndigalu yàlla mooy al islaahu inna allaha fa in faa at buñ dellu see fa aslihu baynahuma na ngeen yëwaneel seen diggante ne leen yéen a bokk nday yéen a bokk maam yéen a bokk yaay li ngeen bokk bari na ay jullit ngeen jullit nangam fa aslihu wax ji na rafet seen diggante inna baynahuma seen diggante waaye nag bil adli ñu def ko ci lu maanu wa aqsitu na ngeen maanu ci ay kuréel yoo xamante ni dañoo fa tabarakallahu xeexandoo inna allaha naka yàlla yuhibbu dafa bëgg almuqsitina ñi nga xamante ni dañoo maanu ci ay bu nit xeexee ñu islaax seen diggante kon bari na kuréel yoo xamante ni tey ñu ngi yàqu waaye li ko waral yëpp mooy da ngay gis ñaar ñoo xamante ni daanaka fa tabarakallahu neexootuñ ëllëg yow nga ñëw def ca lu rafet ne koy diw de wax fa dëgg yàlla moom yow rek la bëgg wax sa wax ju rafet ëllëg nga def loolu mais da ngay ñëw di wax di yokk xar mi kawar kon loolu rek moom moo nekk ci réew mi kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax surtout xujuraat dañuy defar ba ñu mel ne yàlla bëgg waaw xataa yuida ila safa kama budi
mooy ruuxu doomu aadama bi ko yàlla jëlee ci malawul aala da koo jëlee zakiyan naqiyan kon nag ruux gi boo demee ba tilimal ko kon suuratu xujuraat ak weeru koor wi ñu nekk mu ñuy jox ay médicament weeru koor bi ñuy jox ay médicament buñ ko jëfandikoo rek fa tabarakallahu am ngërëmal yàlla am ngërëmal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jotaay yu du jeex bii di ñëw ñu nekk ci beneen aaya insha allahu taala wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin ñuy sant suñu gan gi bu baax a baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu